salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di leen ziar leen baal xaq ñaan borom subhanahu wa taala boo leen jëggal xadiisu tey bi dafay wax an aishata radiallahu anha qaalat kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasuumu shacbaana illa qalila saxaxahu al albani xadiis bi sayyidatuna aishata radiallahu anha moo ko nettali mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan woor weeru Shacbaan ba mu des ay fan yu néew maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weer wi nga xam ne moom bu jeexee weeru koor day dugg bu jotaan da ci daan woor lu baree ci ay fan tuuti daanaka la ci daan dog ci gàttal loolu la ñu bëgg a wax bu defee weeru la boo xam ni bëgg nañu jullit bi di ci woor ndax daf di entraînement pour préparation weeru koor xam nga ku jëm compétition da ngay dem hivernal dem préparation ci wàllu physique ak mentalement moralement koor it boo ciy jëm da nga war a waajal di woor ñi am ay bori koor ñi teel ko fay balaa koor gee ñëw ñi amul benn borit nañuy woor kooru jaamu yàlla goo xam ni dañ koy def jaamu yàlla ba noppi mu doon wàccaayu préparation weeru koor bu ko defee bu weer wi yegsee rek day fekk ñu ngi à jour duñu absenté waaye boo ko dul waaj ba mu yegsee rek mën na doon loo xam ni dalay bett te jullit warul du defe noonu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan waajal waaw comme ni ko sayyidatuna Aïchata nettali ci xadis bi yal na yàlla nangul ñu lépp luñ ci woor ci ay bis te may ñu wér ak fekke ba ñu fekke Ramadan war ko ak jàmm tamu nangul ñu ko incha allah ak mboolem jullit قول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته